asalaamualeykum sénégalais sénégalaises ku xeex ba am ndam jar njukkal. Bassirou Faye ku bëgg ndam liggéey tamaandu fa sa jom ko sàmm diine ak ngoram tënku ci njub bay naw sa sam. Bassirou Faye na ngeen gore fàttaliku ña daa xare saytaane daa mën a wore tab soppe dee su ko sori na ngeen di xool ku ngeen di jël seet leen bu baax ñi ngeen di fal ña xeex ba ngeen xëy ami pal yeyoo nañoo delloo njukkal dee leen xalaat fi ngeen di aw di moytu tontu wax ju sew farlu ci njub di moytu bew mooy tax a am cër yu ñu naw xaste xuloo du maye ndam werante ak weeroo du jom ko boole fit xellu te xam pëstee fu jot ci aw tagam ko réew mi dénk seeni mbir tànn la fal la doy na cër di jëf njëriñ di moytu lor mooy tax a làq ngeen ji cër. Bassirou Faye noonu yi la wër yaag Sonko seppi koy li war te moytu leen soppe bu mer dem fekki noonu yi xëy la war Bassirou Faye bañ leen di daw yaag Sonko askan wee taxaw xare ba dàq nguur gu bew ga fi newoon ngeen mucc raw seen noonu yi leen fi daa sosal ak nguur ga leen fi daa taqal askan wi dong nga leen setal bu leen ko fàttee jox njukkal am ñu ca ñàkk seen alal am ñuñ ca dóor bali fetal ñuy faatu ñuy daw dem tugal bu ndam ñëwee nañ leen dëfal jàmbaar ju xeex ñu daa ko tëj bu ndam amee bu leen ko naj day fekk noonu ya leen di xoj mu jur tawat juñ mënta faj jàmbaar ya daa joxe alal ngir bañ ku leen tegi mbugal ñooña dañoo jara bégal ku lay sagal danga koy siggil jàmbaar ya daa dëkk ci daw guddi bëccëg ba duñ nelaw di jëf di wax te duñ selaw ba ndam ñëwee nañ amu yiw jàmbaar ju xeex ba xëy la fal bu ndam ñëwee bàyyi ko xel te folli noonu ya lay xatal soppe bu yaatoo lay musal Bassirou Faye ki lay digal kàddu yi moo di bay jagal yaag Sonko war ngeen a ragal safaan bu ñëpp naa jubul gouvernement bi nañ dëggu administration bi dogu kon Sénégal dal di wegu aada ak cosaan baax yi ñagu suñ réew mi am na cër yu rëy yu ñu war a aar ba am ca way nan farlu jub liggéey ta way moytu safaan buy juru ay na yàlla dolliwaat nu yiw xéewal teraanga jàmm law bañ làq cër yu ñëpp naw ngir Sénégal féete ca kaw samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet 2024 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongue Baye Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati